mbégte saa su ne comme ni ñu doon koy waxee dégg ngeen kii di Sa Ndiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag daan na koy def comme ni mu ko waxee rek jamono bii dafa am ñoo xam ne ay opposant lan mais opposant yoo xam ne nag mën nañ ne am nañ doole gi nag nekk askan wi dañoo ànd ak ñoom waaye pouvoir bi ñu yore la muy média presse loolu mooy seen doole te nag mësuñu ànd ak gouvernement bi mësuñu ànd ak ñoom bi ñuy nekk ci opposition bi di bëgg nguur ànd ñu woon ak ñoom dañ leen doon xeex ñu dem ba jël pouvoir jiite ñu continuer nag di leen xeex mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool fës lool nag ci jamono bi moom Sa Ndiogou tax nag mu taxaw temm nag bëgg jàmmaarloo ak ñoom du leen may dara heure fu ñu sulee mu suul mu nekk nag loo xam ne am na solo lool ndax genre Sa Ndiogou yi dañuy baax ci réew mi jamono bii nii ndax bari na ñoo xam ne dañuy lëntal waaw te bu ñu lëntalee nag ku mel ni Sa Ndiogou bu ñëwee dina leeral loolu dafay nekk loo xam ne dafay am solo lool di ngeen kaa bi nga xam ne nag moo fi jàll jamono bii nekk actualité moom mi nga xam ne nag moo nekkoon fële sa groupe Futurs Médias TFM yi Badara Gadiaga nekk ab chroniqueur xawoon na lëmbee mën nañ ne semaine bi yëpp média yi ndax wax yu ñaaw yoo xam ne da ko jël di ko teg ci deru waa Pastef yi surtout nag ki nga xam ne nag mooy njiit di premier ministre Ousmane Sonko tax nag kii di Cheikh Bara Ndiaye génn ne nag moom du tontonte ak moom waaye kilifaam lay tontu kilifaam nag nekkul kenn ku du Youssou Ndour mi nga xam ne moom télévision bi te nag li ñuy wax ci télévision bi daf koo neex moo tax muy bàyyi muy jàll mais bu ko naqari woon du continuer ndax ñi fa mas a toog ñëpp toog yëpp wax fa loo xam ne neexu ko toogatuñ fa man lañ leen faa interdit kon nag moom Badara Gadiaga bu fa toogee di saaga du wax lu ko neex Ousmane Sonko chaque jour mu ñëw continuer waat kon loolu dafa neex Youssou Ndour moom Cheikh Bara Ndiaye loolu la moo tax nag nee na moom léegi heure buñ saagaa kii di Ousmane Sonko moom Youssou Ndour lay saaga waaw noonu daal la ko mën a waxee si niñ ko mën a waxee daal buñ attaqué Sonko moom Youssou Ndour lay attaqué tax nag bu Ndour génn tontu ko si kàddu yooyu nga xam ne nag moom Cheikh Bara Ndiaye daat na koy yëkkati moom Cheikh Bara daal nee na moom dawul yoota mu ngi leen di xaar heure bu ñu attaqué Ousmane Sonko moom dina génn attaqué ki nga xam ne nag moo di Youssou Ndour nekk nag taxawaay boo xam ne moom décision la boo xam ne Cheikh Bara daat na koy jël moo ngi noonu di leen jaajëfal di am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi nga ñu teewlu Buzz M TV Sénégal la chaîne des patriotes jaa ngi jëf